ñu toog ñu dégg ne convoqué neen la. ñu toog dégg ne tëj neen la kaso. ñu toog dégg ne ay bébé yu tooy xepp dee neen. mu métti la yow mu métti mu man mu métti àdduna yépp lii maanaam ci yii leen bëgg a wax. ñu toogaat ba mu yàgg ñu tëj la kaso toog génnee la. liberté provisoire non ñu tëj ma kaso ma def fa ñaari at ak genn wàll. non xaaral non ñaari at moom xoolal du dara ci bakkan bu dee téeméeri at sax bariwut mais wax ji du foofu de wax ji mooy gis neen tëj neen la kaso ñu gis ñu génnee la. 2 ans et demi plus tard. ok génn man defuma ñetti weer defuma ñetti weer. waaw yaa ngi may gàllankoor maa def ñetti weer mais même ma wax. yaa def ñetti weer. waaw même ma wax. waaw defuma ñetti weer de. ñaari at ak genn wàll laa def. léegi maa leen raw. dëgg la ñetti weer du dara. dëgg la man 2 ans et demi laa def. dëgg la bu ko nit yi mu dugg si bopp nit yi. 2 ans et demi jàmbaar dëgg la. non kenn du yow ci réew mi. maanaam yow bu Maba Jaxu nekkoon ak Buur Ba Jolof sa ginnaaw lay nekk. mais ñu gis ne. tëj neen la kaso. après 2 ans. pour 2 ans et demi waaw 2 ans et demi ñu génnee la. kenn du ko tuutil. waaw du ma nangu ko tuutil. génn bi liberté provisoire la contrôle judiciaire. du liberté provisoire. waaw mais man dee la ma laaj. waaw ma bàyyi nga ko egg li waaw. man nag moom dama tàng sama yaram dafa tàng fu mu nekk nii. dëgg la merci. xaaral ma sedd guy. xaaral ma sedd guy. gis neen nga dugg kaso. après 2 ans et demi nga génn xamuñu. liberté loolu laa d'accord. xamuñ ne liberté provisoire la xamuñ sous contrôle judiciaire la xamuñ daal. da nga labaj bañ génnee la teg la ci digg askan bi léegi bi nga génnee ba tey dafa mel ni yow sa communication au lieu que nga leeral nit ñi ndee la da nga gën a merloo nit ñi. ok léegi ñu jugee foofu demaat ñu gis la ci programme Bijou Ngoné. waaw maanaam bu nit ñi meroon ay meru maanaam mer mi ñu mere woon Pape Thiaw bu ko raw leen la mere ci programme démb bi. donc yow sama communication situation yi nga jugee nan nga fay jugee di daanu ci programme Bijou Ngoné ndax amoo conseil léegi lii yëpp su ma ko def maanaam deuxième partie bi yii la ñu war a waxtaanee. ok léegi fi may njëkkee mooy juróom-benn xale yi ku leen sàcc ak ndax delloo si neen leen dimbale ma rek tontu ma bul expliquer lu bari 6 xale yi kan moo leen sàcc. ndax indiwaat leen bébé su ma juumalee da ngeen njëkk a sàcc bébé Marème Faye Sall. ba pare yow lu ma jaaxal yow Ajaratu Ndeela doo tuddee ko ñàkk bébé Idrissa Seck bébé Ndeela Faye xanaa bébé Cheikh Ahmed ak bébé Rimous du am. ak bébé Kaliphone ak bébé Adamo lu tax yow doo tuddee ñu ñàkk. day am. mais yow grande dame yi rek tuddee naa ñoo xam sax xaw ma leen. mais tuddee woo tuddee naa Reine de Saba gaañ na yàgg na tuddee naa ko doom. non mais yow ñu riis rek ngay tuddee doo Ajaratu Ndeela yow doo ko ndaw. loolu la gars yi xalaat dès le début xam nga Sénégal. ok non yaa ngi jéem a expliquer léegi ñëwaatal si question bi juróom benn xale yi ku leen sàcc ak ndax delloo si neen leen doo dem. tey moom yàlla bëgg a def ni Bijou Ngoné da may taxañ lay doo ma def ni Bijou Ngoné de. bëgg maa taxañ man maa raw Bijou 1 heure de temps yi li ma la mayoon bële du am fii question réponse 6 xale yi ku leen sàcc ak ndax ñëw neen. bébé ku tudd su koy fay mu nekk benn nunu moo féete woon si bëgg rek bari bébé Marème Faye Sall moo doon yore sama caabi néeg comme ça comme que man guddi damay fanaan ak bébé yi damay sonn man na ko bàyyi bunt bi bàyyi naa la ko fajar soo ñëwee rek na nga ubbi jël meew yeeg couche yi wàcce si suuf noonu la ko doon doxalee mun na am mu nekk si live bi di déglu te lu ma wax dara dañu si bi ma demee ba xam ne day yàq meew yi di yàq couche yi te moom si boppam daa ëmb te nekk nunu salarié mun na bon ma ëmb bi au début mais fin bi mu ne ma damaa ëmb ma ne amul problème comme que yow yaa ngi ñëw liggéey si foo xam ne centre d'accueil pour femmes enceintes en difficulté lañu amul problème sa salaire mun nañ ko dégale benn weer lañ ko jox benn mois yeneen ñu ne ko dinañ la ko nekkee ba bés boo accouché ñu jox la ko. ba ma demee nag ba xam ñëpp di kaas femme enceinte yi muy napp nit yi te jàngul sax njax la foon na au début njax la fatul moom daal bébé Marème Faye Sall rek lay toppatoo. ma affecté ko si man comme que da ngay yàq meew di yàq couche yi di terroriser ñëpp comme yaa moom pouponnière da ngay dem simal mu dem simal guddi bi mu sàcc xale bi dellu si waat Dakar man mi signalé ko moom moo ko moom wala moomut ko
moomu ko parce que moom xale ba ñu si biiram wasinagul mais dafa bëgg bébé Marème Faye Sall bébé Marème Faye Sall bi nga xam ne moom yàlla da ko xiiroon si bébé Marème Faye Sall mu jël ko yóbbu ko këram à Dakar man daal dama jékki-jékki rek ku tudd Aïda Ndiaye femme enceinte mère de bébé Moïse parce que Moïse dama ko tuddee doom xam nga yaa ngi ne ko am xaalis ngay tuddee mooy sama Moïse dama ko tuddee doom di waagee tuddee doom Sara ñi nga xam ne ay kilifa lañu ma tudd leen doom pour ñu joxe exemple lañu mais tuddee ma leen doom pour ñu joxe xaalis ndax ñu si joxe xaalis dañ leen di compter Macky Sall tuddee naa ko doom joxewul dërëm Idrissa Seck tuddee naa ko doom joxewul dërëm Marème Faye Sall tuddee Sonko tuddee naa ko doom joxewul dërëm Sadio Mané tuddee naa ko doom joxewul dërëm te teewul te fëgguma ko ne ko jox ma Marème Faye Sall du la musa nekk fëgg naa ko pour mu jox ma Sadio Mané du la musa ne Ndella Madior Diouf woona ma pour ma jox ma et cetera et cetera et cetera Aïda Ndiaye bu ma woowee na ma Soukay mooy bokk na si ki nga xam ne dafa doon def témoignage bu bon si moom parce que dañ ko fay pour mu def témoignage bu bon si man Aïda Ndiaye xam nga lan la wax mu ne daf ma yore xaalis moo tax ma jël ma sàkki xale bi ah bon bu mu demee ma def annonce bi sàkki na ngi sama bébé Marème Faye Sall coow li ne cour si dëkk bi si réseaux sociaux yi mu dem gendarmerie mu ne sàcc ma ko man daal daf ma yore xaalis moo tax ma tey xale ma day fen daa tiit moo tax mu di ñëw mu dem signalé wu gendarmerie jëlee ko gendarmerie je pense Anne Belair quelque chose la woon mu dem yóbbu ko cybercriminalité fi ma porté woon plainte waa cybercriminalité delloo ma bébé Marème Faye Sall mu sonn jeex tàkk mu sonn jeex tàkk waaw wax ko bu mu ñu fëgg dañuy live mu sonn jeex tàkk dégg nga wax ni kon premier bébé bi ñu sàcc ku ko sàcc moo tudd Soukay Faye boobu leer na mu des 5 bébé deuxième bébé bi su ma juumulee parce que affaire bi dafa yàgg te damaa yàgg maf su ma juumulee bi ñu sàccee on a pris y a bébé comment il s'appelle encore bébé Marème Faye Sall donc y a bébé Moïse ngi mujjee sàcc y a bébé Madické Niang kii dugg si live confrontation démb tudd Aïda Niang moom moo sàcc bébé Madické Niang 1 nu mu ko jëlee dafa jaar si même maman biologique bi bu mu jaaree si maman biologique bi nga xam ne dafa dëkk Mbuur kooku mi ngi accouché Simal màggee Simal biir bi màggee Simal mu matoo Simal accouché Simal bu mu accouché Simal mu ñëw Dakar parce que man soo accouché Simal rek dama lay fa affecté rapidement dama lay indi Dakar parce que Simal comme que dafa am ay yoo xale yi ñuy tëdd si moustiquaire liir buy doogu juddu dama lay indi Dakar parce que Dakar am na yoo gaa moom mais bëriwul yoo comme à Simal bu mu ñëwee toog fii diir mu ne moom mu nax ma de mu ne moom daal xool na ba xool mais dafa bëgg a récupérer xale bi parce que papam yaayam nee na comme que amu sët bu góor te xamu woon que dafa ëmb loolu amul benn problème comprendre na ko baal na ko na ñëw na ñibbisi na indi xale bi. pour ñu sakkanal temps bi kookoo sàcc benn xale bi. kooku jël yëkkati 60 000 mooy 60 000 bi ñuy coow tey mel ni 60 000 lu rëy la woy Ndella demandé na 60 000 weer woy ma ne ñii ban façon nit lañu. kooku moo sàcc deuxième xale bi. waaw maa xaaral rek nu mu ko sàccee mooy dafa jaar si yaay ji. non comprendre bu mu jaaree si yaay ji moo sàcc troisième xale bi ak quatrième bi. ah
bii nag wax dëgg yàlla dum la ko may bii moom dum la ko may parce que dafa am importance. yow yaay suma xarit jëlal demal. waaw bii moom dum la ko may bii moom dum la ko may donc Aïda Niang bu mu lëkkaloo ak mère biologique bi pour récupérer xale bi mère biologique bi moom moo ñëw si man tudd Kodou Fall si boppam moom moo ñëw ne samay maam nee na sama yaay nee na mooy maamu xale bi nee na mun naa indi xale bi yëkkati 60 000 jox ma nee na comme que xale bi def na weer si Sacré-Cœur 3 xaaral 2000 francs par jour yi ngay wax comme que damay récupérer xale bi xaaral ma yëkkati 60 000 jox la ma ne ko amul benn problème ma jox ko xale bi mais des na la prise en charge à Simal parce que Simal la accouché Simal la lekkee ba xale bi normal mu accouché man sama doom su juddoo c'est 3 kilos 500 4 kilos musuma am prématuré su nekkee prématuré feneen la juddoo yaayam nekk feneen mais man sama doom bu ma yu ma samay doom lañu donc seen yaay su ñu nekkee sama kër dañuy lekk ba suur am doom 3 kilos 200 3 kilos 300 dañ ko doon concours sax ndax 4 kilos jot naa ko fi am donc Anta Sarr nekk tamit nunu salarié bu ñu fay amaluñu ko dërëm fay ko ba wis ko ndax dégg naa lu mu wax démb mu ne fayul nunu même nunu Anta Sarr fayu ko waaye kooku moom man la amal affaire donc Anta Sarr moo ñëw ne ma Aïda Niang jaar na sa kaw Kodou Fall récupéré wul xale bi de yaayu Aïda Niang mooy def appel vidéo régulièrement di xool pouponnière bi ne dafa bëgg adopté xale Aïda Niang moo lëkkaloo ak Kodou Fall pour récupérer xale bi daw nañu mi ngi somoon ma ne ma ne lu tax nga xam loolu te doo ma ko wax mu ne dama doon bañ kër gi toj rek Anta Sarr wax ma loolu dégg nga wax ji kon deuxième bébé bi Madické Niang la. donc sàcc neen Marème Faye Sall la sàcc Madické Niang léegi troisième bi kan la. Faye Sall delloo nañ ma ko. waaw mais Madické Niang ba tey teguma ko bët. ok léegi yeneen 4 bébé yi des. 6 la waaw 2 moo dem. non si yow da ngay jaawle 6 bébé yu gaañu yi ak yu ngi sàcc dafa naa ni sàcc c'est 4 personnes ou 3. nañu continuer ok léegi ana yeneen xale yi ana maanaam xale yi ñu sàcc. kan leen la ci dellu léegi bébé Moïse ñëw bébé Moïse gardien bi bu tudd Jean-Paul Ndour gardien pouponnière bi moo xaar 3 heures du matin mu yéeg 3e étage sàcc bébé Moïse kooku nag daf ma invité woon di créer ay vidéo gis nga Macky Sall bébé Macky Sall dafa am malformation. non di xaara di jël ay vidéo wala di créer vidéo. di créer ay vidéo. kon vidéo amul luñ créer amul. am na maanaam réaliser vidéo kon soo jëlee par exemple bébé Macky Sall dafa njool sa kaw jeex takk am atrophie musculaire ba léegi pouponnière Médina bébé Macky Sall mi ngi si pouponnière Médina directrice bi mus na ma woo boobu maa ngi maf confirmé ma que bébé Macky Sall mi ngi foofu ba léegi ay pose toujours problème parce que dafa am problème musculaire kooku dafa feebar maladie génétique la am mënu ma si dara. léegi bébé Macky Sall boobu Jean-Paul Ndour moo ko filmé avant muy sangu si biir salle bi jàllale ko si réseaux sociaux yi balaa mu koy def nag daa fekk mu sàcc bébé Moïse ba pare dégg nga wax ji bu mu sàccee bébé Moïse ba pare ma porte plainte cybercriminalité commencé di ko rechercher ma woo ko mu ne ma li nga doon seet maa ko yore. ma ne ana bébé Moïse mu nekk mun nañ ko dem jëli si diggante bi avant muy joxe bébé Moïse wër na rédaction yi créer ay réaliser ay vidéo soo leen seetloo vidéo yu génn yëpp musuloo gis ko koy def xanaa vidéo su amee am na ko ko filmé Ahmed. bépp vidéo boo gis am na ko ko filmé bépp vidéo am na ko ko filmé léegi mais si vidéo yi doo gis kiy filmé. man Ndella Madior man may accepté yore xale ñu may filmer mais ñoom dañuy làqatu ñoom dañuy dagalee xale yu bari bàyyi abandonné leen si benn salle nunuy ñooy def loolu filmer leen lan leen si jublu ay dañaa wax ne lépp démb dañuy lëkkaloo woon sa ay service social Albert Royer dala jàmm
pour daaneel Ndella Madior kon bébé Moïse Jean-Paul Ndour moo ko sàcc te Jean-Paul Ndour jàpp nañ ko tëj nañ ko kaso def na 6 mois kan moo ko sàcculoo xam bébé bi ku tudd Wuri Dia moo ñëw ne dafa bugg adopté xale ma ne ko fii amul xale bi ñu adopté mu ne comme que Ndella dëgër na xaar ma jaar si gardien bi jox ko xale bi dégg naa ñu waxtaan xaw ma 2 millions après Wuri Dia jox ko benn 60 000 mu jox ko xale bi ma xeex ba récupéré waat bébé Moïse si lu ma fàttaliku léegi ñetti bébé yooyu la ngi sàcc Nefertiti dañ ko doon waaj a sàcc. Nefertiti bi nekk ci théâtre yi. non Nefertiti bi dafa rafet ba mu tuddee ko Nefertiti xam nga yaa ngi ne yow ñu riche rek ngay tuddee am na ñoo xam ne xaw ma leen tuddee naa leen doom Nefertiti dafa rafet bëti rond rafet yaa ngi Cees a nekk mu xam naa dina ne wuy léegi mu tudd sama tur du ma tudd sa tur parce que aw ma benn contentieux ak kooku 15 ans la amoon 15 ans ba muy ñëw si kër gi 15 ans jotte ma verre ma naan ndox donc Nefertiti kii baa ngi fi de Nefertiti bi nga ko sàccee. dañ ko doon waaj a sàcc benn nunu. ñi mun ngaa naan ndox ñii seetaan tam dañoo rafet yéen Nefertiti yi tapote leen yéen képp ku rafet Nefertiti la. nañu tapote. waaw gis nga Nefertiti. bi nga koy jël ma ñëw mun nga naanaale. yéen Nefertiti yi tapote leen te ngeen dem abonné ci Ajaratu Ndella mu baax mi. waaw sama compte bi compte bi bees la de. ci moom lay. amee sama compte bi bees tàkk la. na ngeen dem foofu abonné yéen Nefertiti yëpp. waaw képp kuy seetaan live bi ak ñi koy defaat live ngeen di seetaan yéen ñëpp Nefertiti ngeen. yàlla na seen jàmm yàgg kii mooy Ajaratu Ndella mu baax. la plus belle mooy Nefertiti. waaw ku gën a rafet mooy Nefertiti. kon Nefertiti mën ngeen a abonné ci moom mën ngeen a tapoter. macha allah léegi. juróom maanaam xale yi ñu sàccoon indi neen leen Ndella. ma maquillage kii bi pinceau bi. oui maa ngi lay dégg excuse moi. yu génnoon. yow sa diggante ak yàlla. vidéo yi dafa rafet wala dafa ñaaw. vidéo yi gisuma vidéo xam nga loolu mooy problème bi. Ndella dégguma nga ne. xam nga problème bi vidéo yi dañoo bëri. vidéo yi dañoo bëri benn vidéo laa gis may bu Nogoy Kara après dañ maa taxañ yóbbu ma commissariat est-ce que xam nga man. vidéo bu jàll temps yi maa koy doog a gis. Ndella xoola. billahi wallahi taalaay. non vidéo yi bëri gisu ba leen. non mais Ndella dama lay laaj. loolu moo neex si affaire yi. ok vidéo yi ñu génnee sa kër Ndella xale yi tëdd nga gis ko ñëpp gis ko àdduna gis ko vidéo yi rafet na wala rafetul. vidéo yi nga xam ne de ñetti xale yi ñooy gelu man boobu laa gis bu Cheikh Tidiane Ndiaye doon filmer fekk Nogoy Kara ñëw sama kër ne dafa joxe don poupée mu bëgg maintenant preuve nga bëgg preuve man damaa sonn mënumaa maquiller léegi ànd la ak Cheikh Tidiane Ndiaye ngeen filmer yow ngay joxe poupée mu lay filmer ngeen jël xale yu mag yi solal leen parce que dañ leen doon waaj a sang solal leen yére yu rafet mu leen jox poupée ngeen filmer après nga envoyé ko ki mayee poupée ki jënd poupée yi pour nga ñëw may ko xale yi. au lieu mu def loolu mu nax Cheikh Tidiane Ndiaye jël portable Nogoy Kara parce que moo ko jox mu vidéo bu muy vidéo Jibi Sow gardien wu saa bi nee na dañuy sang xale yi commencé nañ leen summi ba pare couche neen la ngi def arrêté leen vidéo yi ñoom ñu continuer mu ne dafa yàkkamti léegi mu film ñu Cheikh Tidiane di ko filmer ramassé waale na ñetti xale yi tëdd fekk summi nañ leen ñu jeex tàkk lan moo war a ñu jeex tàkk ñooñu judduwuñu kër yërmande ñooñu dañ leen fi may si parce que amuñu pap seen papa yi reconnaître ñu leen seen yaay yi rus leen téye ñu ñëw fii ñu ne seen kii faru seen doom moo ëmbal seen doom mais reconnaître ñu xale bi ñun ñu préféré jox la xale bi ma ne leen kenn ki mu ngi tudd si Xaadim ak Fallou
c'est trop long c'est affaire dafa yàgg mais la liste est toujours gardée avec moi donc après mu filmé xale yi au lieu mu envoyé ko par WhatsApp Ahmed man su ma bëggee yow wax ak yow bi nga bëggee ñu démarrer émission WhatsApp nga ma woo ne ma dañuy démarrer émission après coupe du monde 19h la ñu njëkkoon wax woowuloo ma directement nii di wax ak man ne ma dañuy démarrer émission bi comprendre nga soo ko dugalee si compte TikTok bi ñëpp a koy dégg mais soo ma wooyee si portable en WhatsApp man kese koy dégg donc loolu laa joxe instruction pour vidéo bu mu vidéo di joxe poupée naka envoyé par WhatsApp pour prouver que kooku jox que sàccu poupée yi sàccul xaalis bi jënd na poupée yi pour bébé kër yéen man de. ku joxe woon xaalis mais ku joxe woon ki joxe xaalis mooy kenn benn donateur nee na Italie la nekk moo ko yónnee xaalis xaw ma ñaata la ko yónnee xaalis. kan la yónnee xaalis Nogay Kara. Nogay Kara léegi da doon wane pour preuve. voilà léegi moom mu yónnee wala vidéo. léegi nag au lieu mu jox ko preuve mu dugg mu filmer lu mu warul filmer maanaam xale yoo xam ne dañuy jeex takk ndax dañu doon gelu. ma wax seen parents kaay leen récupérer. léegi taxawal foofu soo waxee mu filmer lu mu warul filmer kon am na lu jaaduwut lu fa nekkoon. lu ñu warul parce que xale yi dafa jeex. dañoo jeex ñetti xale yi dañoo jeex. ñetti xale ñoo fa jeex. ñetti xale ñoo fa jeex te ñoo nekk moo leen jeexal ba ñu nekk ci condition boo xam ne dañu doon gelu dëkkuñu fa une semaine nañ fa def dëkkuñu fa dañ leen fa maye seen parents yi ñoom ñoo ne mënatuñ ko yore ñu ñëw joxe ko fa man tamit rejeté wu ma ko comprendre nga. léegi ñuy gelu ma woo leen kaay leen récupérer seen doom yi ngeen fi bàyyi parce que ñii mënatuñ leen téye ndax dañuy jooy ndax dañuy gelu est-ce que yow xam nga luy gelu. gelu mooy non man bi ma su ma gëjee live suma taalibe den may gelu comprendre naa gelu. voilà. yow bi nga demee nii réew mi den la doon gelu. dégg ma doon gelu. réew mi yëpp la gelu. xale yi kon dara garaawul xale yi den doon gelu na koy kara wane leen. non waru leen wane. parce que c'est pas normal. non waru leen wane parce que ma ne ko yow soo fekkoon sa doom su meeku na est-ce que di nga ko filmer mu ne ma du ma ko filmer ma ne lu tax nga ñëw fekk nit ñi ñu summi leen bugg leen sang nga filmer leen ndax dañ leen summi pour leen di waaj a sang ndax dañ leen sang tous les jours. non mais dafa filmer xale yi ak taatu neen wala dafa filmer xale yi ak taatu neen. dafa ñu taatu neen yow teg nga yow gisoo benn taatu neen. non barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi ma yaakaar ba tey gisuma vidéo billahi gisuma ko. voilà yow gisuloo benn kenn gisul taatu neen couche dañuy gis ak yaramu neen parce que dañ leen di sang kenn du sang xale ak yéreem kenn du sang xale sa ak couche avant ñuy dindi couche bi gardien bi nee na ko buy filmer ñii dañ leen di waaj a sang moom mu ñëw nag ramasser xale yi nga xam ne ñoo si gën a jeex lu war a ñu jeex dañu doon gelu dëkkuñu kër yërmande dañ fa leen fa déposer mën na leen kaay leen récupérer seen doom ñi ngi may dégg xam nañ carrément woo naa leen pour ñu récupérer seen doom parce que seen doom dañuy jooy longueur de journée ndax dañuy gelu longueur de journée ba nga naan biberon kuy xale buy gelu du lekk xale buy gelu day jooy rek. mais Ajaratu Ndella pouponnière bu am récépissé 95. war na am expérience ba xale buy gelu dinañ ko teg ci bonne condition. non xale buy gelu solution bi mooy na jege yaayam. ok xaaral ba baal ma. 95 nga am récépissé. waaw ba heure bii nii am na ñu ci am sët boo demee Saalum. waaw donc yaa ngi operate. expérience boo mënul téye xale buy gelu ba mu jeex ba anam boobu mu mel. kon man dinaa laajte. kon man daf may permettre ma laajte professionnalisme. pouponnière bi est-ce que parce que xale yi ñu wane yëpp ñu jeex yow nga ne dañoo gelu. am neen fa semaine non xale yi ñu wane yëpp jeexuñu de xale yi ñu wane yëpp jeexuñu comme que da nga ne amuloo vidéo après na nga laajte vidéo gis vidéo yi xale bi vidéo yu jeex ñu gën a jeex yi mooy ñu ngi summi woon nekk ci matelas bi ci suuf ñeneen ñi ñii dañuy am 1 mois ñii dañuy am 3 mois.